salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cap Sénégal naataange rajo Sunu Kër FM seen mbokk la Alxaaji Mbal Sall ñu koy imam Sall mooy ñëwaat ak yéen ci jotaay diine bi am par ajjuma ama xarit incha allah ñu tàmbali ak yéen. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwaji sallama tasliman kathira. mbokki jullit ñi ñi ñëw di leen nuyu yéen ñëpp. di jël nuyoo bi di ko teg ci ki nga xam ne ci loxo ki nga xam ne mooy le président Abdoulaye Fall ñaan yàlla mu aar ko yàlla sàmm ko yàlla teg ko siraatal mustaqim ak mbooleem waa panel bi ak waa réew mi yëpp yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxoom kon ni ma ko waxee léegi muy saa rek ci panel bi yëpp di tàmbale ci ak gën a ëppi at ci panel bi ak ba ca ka ca gën a néew at ci ay góor wala ci jigéen. bu ko defee incha allah tey suñu waxtaan ñu bokk ko def ci li nga xam mooy ngëneel gi borom yàlla subhanahu wa taala def si umma di xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xam ne yàlla moo ko def mu tiim bépp xeet boo xam si moo ko jiitu woon yàlla def ngëneel gu kawe ci moom ba tax borom yàlla subhanahu wa taala dañuy wax surat Ali Imran mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas waaye nag ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. borom yàlla subhanahu wa taala ne yéenay xeet bi gën ci xeet yi mboole mu nit ñëpp di tàmbali suñu maam Aadama ba suñu jonn yàlla tey yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeet bi gën ci xeet yi. ngir lan di ngeen di digle lu baax di tere lu bon ba pare ngeen gëm yàlla dëgg gëm ko. kon borom yàlla subhanahu wa taala moo kaweel li nga xam mooy si xeet bii di xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ngir lan dañu nekk ñoo xam ni dañuy digle lu baax waaye kazalika dañuy tere li nga xam ne si ne nii mooy lu bon li bon. imaam Qurtubi nag ne kon charte bi mooy digle lu baax tere lu bon. loolu mooy tax tur yi nga xam si ne nii mooy dëgg-dëgg jullit bi nekk ci ñun yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp. kon nag mbokk jullit yàlla nañ yàlla may li nga xam mooy taqwa ma ragal yàlla. yàlla nañ yàlla wërsëgale ragal yàlla dëgg li nga xam si ne nii moom mooy ragal yàlla ngir loolu tax ñu am texe àdduna ak fa la nga xam si mooy jëm ëllëg muy alaaxira. kon ñun en tant que ay jullit ñu xam ne borom yàlla subhanahu wa taala daf ñu bind mu gëneel ñu ci mboolee mi mbindeef yi yàlla bind yëpp min la dun aadam di tàmbalee ci suñu maam aadam yi nga xam ne yàlla mi ngi ko bindee ca loxoom ba. moom yàlla mi ngi bindee maam aadama ca loxoom ba mu digal malaaka yi ñu sujjóotal suñu maam aadama pour terale ko ginnaaw la mu wàcce ko ci kaw suuf am moom ak soxnaam. ci kaw loolu ci la ñu amee ay njaboot ñu wesaaroo ci kaw suuf ñu daal di nekk ay xeet mu def nag ay ngëneel ngir yàlla moo ne wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ard wa rafaa baadakum fawqa baadin darajat. yàlla mu ne moo ñu def ñu nekk ak kóotaay ci kaw suuf waaye mu def ay ngëneel ñenn nit ci kaw ñeneen ñi jegleel leen ay daraja mu jegleel nag kon xeet bi nga xam ne xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ngëneel ak teraanga ci mbooleem xeet yi nga xam si moo ko jiitu woon. hujtabaakum kon loolu ngëneel googu yonent bi borom yàlla subhanahu wa taala moo ko def ci ñu moo tax yonent bi alayhi salaam ne antum tutimmuuna sab'iina ummatan antum xayruha wa akramuha ala allah. mu ne borom yonent bi alayhi salaam mu ne yéen mottali li nga xam mooy juróom-ñaareeli xeet yi yéen kat yéen ci xeet bi ci gën yéen ci gën a tedd ca yàlla.
yenn fassiru ni juróom-ñaar xeet boobu mu ko wax mooy wane ne xeet yi fi jaar dafa bari ala kulli xaal li fi jot a romb lépp bu yemee ci juróom-ñaar wala mu romb ko it kadalika borom bi yàlla subhanahu wa taala defal nañu ngëneel googu ba tey borom bi yàlla subhanahu wa taala naan laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum afala taqiluun ibnu abbas mu ne mooy sharafakum kon yàlla daal jegleel nañu ak ngëneel ci mboolee mi xeet yu romb comme ni fi yonent bi alayhi salaam gëne mbooleem yonent yi alxuraan gën mbooleem mi téere yi kazalika umma bi di ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk umma bi gën ci mbooleem mi umma xeet yi nga xam ne si ne moo fi jot romb kon loolu ku ko am danga koy téye ak sa ñaari loxo danga koy fonk sa diine mooy tax boo liggéey ñu boole la ci rangu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na beneen diine nag bu waroo bu wuuteeg li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon tax na yàlla loola tax yàlla du ko nangu tax yàlla ne ñu wa man yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala minhu képp koo xam ne xemmem na jàpp na ci beneen diine bu dul diine lislaam loo ci mënti jëfit yàlla du ko nangu du ko reconnaître axakañ gentu asa mooy yonent mujj ci yonent yi suñu wàllu àdduna gi rek waxuma ci côté ba nga xam moo jëm ci gouvernement bi waaye administration ab këru liggéeykaay rek ab directeur général bu ñu ko falee bu ñëwee la nga xam ne si moom mooy directeur ba ko jiitu lépp loo xam ne si man suqal na ko maanaam jëlee na ko fa indi leneen lu bees directeur général bi bees bi la mu wax moom lañu topp ngir lan kee moom nekkoon na fa ba jóge fi ay mbiram jeex na ci mbiru àdduna rek waaw yonent yi yàlla mooy def yonent bu dem keneen ñëw ba ki mujj mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne na ngeen ko topp yonent alayhi salaam ne même yonent yàlla Muusa bi fekkoon ne mi ngi fi doon continue di dund ñëw tombeek diine l'islam day bàyyi lam jàppoon muy yahudisme ñëw ci diine ji nga xam mooy diine l'islam kon keneen kazalika noonu la war a def kon borom yàlla subhanahu wa taala moo digal mboolee mi mbindee fi nañ topp seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw loolu nag mbokk jullit ñi yàlla def li nga xam mooy barke ci diine ji nga xam mooy diine lislaam nga xam mooy diine di mujj xam ne même ñi ci dund sax seen at moo gën a néew seen tolluwaay it moo gën a néew dañuy wax ne yonent yàlla Adam alayhi salaam njoolaayam toll woon na ci 30 mètres ngir 60 xasab bu nekk 50 centimètres 50 centimètres fois 2 mu nekk 1 mètre moom mu nekk kon 30 mètres waaye gis nga léegi ku am 2 mètres wala nañu wax yaa kii moo njool laa ilaha illallah waaw mu gis ñoo xam ne yonent yàlla Nuux li ñu yàlla wax ne bi muy waar waa dëkkam waar na leen du tolloog 950 ans kon li mu dund yëpp wax ko 950 ans la nekk ab yonent kon nit ñi bu njëkkaan na doon gën a bari at ci leen doon gën a rëy waaye àdduna di gën a dem nit ñi seen tolluwaay seen dayo di gën a wàññeeku waaye kazaalika seeni at di gën a wàññeeku waaye loolu lépp nag mbokk jullit ñi teewul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla barkeel ko ba nga xam ne seen dund néew na seen at néew na waaye li ñuy jëfal yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla da koy barkeel bu mu sekke ba raw ñoo xam ne jiitu woon nañ ci ay at ci li ñuy am ci ak yiw yàlla moo def boobu barke yàlla def barke ci guddi gi ak bëccëg bi yàlla def barke ci seen
jëf yu yiiw yi ñuy def. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulilah. ci kaw la mbokk jëri ji tax borom yàlla subhanahu wa taala def li nga xam ne mooy borom xam-xam yi nekk ñoo xam ne ñooy doon yonent yi al ulama warasat anbiya te def ba nga xam ne diine ji continuer di wéy di am day continuer di wéy di nekk ci njub ngir lan borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy saytu suba ngoon di ko taxaw ba lépp loo xamante ne nii lu ci bokkul la ñu mën koo génnee sàmm ko loolu ñooñu taxaw yooñu taxawaay ñooy ñi nga xam ñooy doon yonent yi ba tax na bépp xarnu maanaam siècle bu ci nekk 100 ans yu nekk borom yàlla subhanahu wa taala day yeesalaat li nga xamante ne nii mooy diine ji ngir yentu alayhi salaam moo ne inna allaha yab'ath li haadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanna man yujaddidu laha diinaha nga xam ne dañ koy yeesalaat ci lépp loo xam mooy ak taq-taq goo xam ne jëm nañ ko ci dugal ñun nag di xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy nekk seede ci mboolem yonent yi ci mboolem xeet yi romb kon ngir ne li takuna shuhada ala nnaas yonent bi sa mu ne mu yawmal xiyaama yonent yàlla Noox dafay ñëw ak xeetam yàlla ne ko ndax jotali nga li ma la yónni woon mu ne ko waaw man de jotali naa li nga ma yónni woon mu ne xaatam waa xeetu yonent yàlla Noox ne ko ndax yonent yàlla Noox jotali na leen ni ma ko yónni woon ñoom ñu ne déedéet benn yonent dikkaluñ borom yàlla subhanahu wa taala ne yonent yàlla Noox waaye yow luy seede ne yow jotal nga li nga xamante moom laal yónni woon yonent yàlla Noox ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi may seede yonent bi alayhi salaam mu ne kon loolu mooy firi aaya ba li takuna shuhada ala nnaas kon ñu ñooy seede bépp xeet boo xam ne romb na fi kon yàlla moo def ngëneel googu ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu ne wa kazaalika ja'alnaaka ummatan wasata kon xeet boobu ku ci nekk da nga war a xam ngëneel gi nga xam ne si moom la yàlla defal xam ko nag mooy di góorgóorlu ci li nga xam ne si ne nii mooy diine ji waaw ngir comme ni ma ko waxee sànq yàlla daf ñu defal ay ngëneel par rapport ak xeet yi nga xam ñoo jiitu woon ngir am na yoo xam ne ay xat-xat la woon ci ñoom borom yàlla subhanahu wa taala yombalal ñu ko waaw moo tax yéen war sa soom ne borom yàlla subhanahu wa taala dafa ñu defal li nga xam suuf si yëpp mu nekk julleekaay mu nekk lu laab fa ayma rajulin adrakatuhu salaat fa indahu masjiduhu wa tahuruhu yéen war sa soom di wax ne wenn waaye wu nekk koo xamante ne nii julli daf na ko foofu mu nekk ci suuf soosu mun na fa jullee mun na ci laabee boo amee ndox moo jàppee nga jàpp boo amul jàpp nga tiim kon loolu borom bi yàlla subhanahu wa taala daf ko yombalal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu gi nga xam si ne nii moom nañ ko war a jaam mu bokk ci yooyu ay feebar yoo xam borom yàlla subhanahu wa taala da ko doon wàccee ci ñi jiitu woon mu nekk balaa nekk mbugal ci ñoom waaye xeet bi nga xam mooy xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo feebar yooyu bu fekkee ne dafa leen dal
fekk nit ki mu dal mi ngi gëm yàlla nekk ku gëm yàlla loolu dañ koy considéré comme koo xam ne ku shahid la yonent bi su moo ne woon at-taa'uun shahaadatu li kulli muslim mooy peste yenn ñi ne même corona bi ci genre yenn borom xam-xam nee na corona bi ci genre feebar yooyu la ku ci dee fekk nga gëm yàlla nekk ku gëm yàlla loolu day nekk ab shahid ci yow kon daal dañ góorgóorlu ñu jàpp suñu diine xam ne yàlla moo ñu defal ngëneel googu ñu war ko ngoy war cee ngoy ñu bañ ko sàggane bañ a topp mu bàyyi àdduna xam ne àdduna day jeex boo liggéey kat ku ci nekk li nga liggéey moom lañ lay fay kon gën yooyu bari na lool yoo xam ne borom yàlla subhanahu wa taala defal na ko xeet seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir tànn gi nga xamante ne nii moom nañuy tànn tax mu barkeel suñu lépp ba taxaw yonent bi alayhi salaam ne misaal sama xeet dafa mel ni comme taw xam nga day barkeel bu tawee macha allah sa njëriñ yi nga xamante ni yëpp moom lañ ciy jëlee ba tey yonent bi alayhi salaam doon ñaan yàlla na barkeelal jullit bi nga xam mooy teel a xëy pour dem liggéey pour dem uti yàlla def na barke ci li nga xam mooy guddi gi def barke ci bëccëg bi ci jëf yu yiw yi nga xamante si ne moom lay def ci guddeeg bëccëg ci weer wi ci at wi mu def ci ay particularité lu mel ni guddi gi mu def laytu qadr ni xayrun min alfi shahr benn guddi laytu qadr moo gën nga jaamu yàlla tolloog junni weer mu ne woor li nga xamante ne nii mooy bisu arafa day far bàkkaaru at bu paase ak bàkkaar bi ak at mi des woor fukkeelu fan tam xarit muy fayal bàkkaaru at bu weesu woor ñetti fan ci weer wu nekk mu mel ni koo xam ne maam yoolu koo xam ne dafa woor at mi yëpp kon yii ay teraanga la ay ngëneel la yu barkeel yoo xam ne borom yàlla subhanahu wa taala moo ko defal xeet seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ji ba tax na julli googu nga xam ne moom nañu julli yàlla yombal gi mu yombal moom xeet seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngëneel bi mu defaral mooy dine julli yi ñuy julli mu nekk juróomi julli bu ñu ko jullee normal day nekk payooru 50 julli juróom fukki junni ci bu yamal xiyaamee sàppe yi nga xam ne moom la ñuy sàppeeloo bu ñuy taxaw julli yonent bi alayhi salaam mu ne dafay mel ne comme sàppay malaaka yi ci seen borom yàlla subhanahu wa taala dañuy matal li nga xam ne si moom mooy sàppe yi rankaloo yemoo kon loolu ngëneel gu ñu yàlla borom subhanahu wa taala ñu xeet seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne dañoo defal ngëneel ci nit ñi ci ñetti mbir mu ne ju'ilat sufufan ko sufufi malaayika mu ne dafa def suñuy julli sàppe yi sàppe dafa mel ne comme malaka bu ñuy sàppe mu ne wa ju'ilat lana al ard kulluha masjida mu ne mu defal ñu suuf sépp
nekk ay jàkka mun a fu nekk mën nañ fa jullee. mu ne wa ju'ila turbatuha lana tahura iza lam najidil ma. mu ne mu def li nga xamante ne nii mooy suuf si ñu mën cee laaboo bu fekkee laabee bu fekkee ne amuñu li nga xamante ne ni moom mooy ndox. ba tax na même loolu ngir gi yàlla dafa xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy lekk ak li ñuy naan mu dagalal ñu lu bari ñuy tey te dagan loo xam ne daf ko doon araamaloon ci ñi jiitu woon. ñi jiitu woon dañu tàbboon ci ay bàkkaar yàlla xaramal ci ñoom yu teey yu dagan yoo xam ne ni mi ngi ci kaw suuf ngir lan mbugale leen ko. ngir yàlla moo ne fa bi zulmi min allazina haadu xaramna alayhim tayibatin uxillat lahum. kon loolu lépp borom yàlla subhanahu wa taala moo ko defal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yi ak yeneen war naa tax ñu gën a fonk suñu diine xam ne li ngëneel gu ñu yàlla defaral. bokk ci yooyu julli goo xam ne julli nañ ko fële ca Makkatal Mukarram ci xaram ba fa Kaaba ga nekk muy wecc 100,000 téeméeri junni ci ay julli yoo xam julli nañ ci beneen jàkk bu dul moom. waaye julli ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni dangaa julli junni julli ci beneen jàkk bu dul moom maanaam suñu jàkk yi nga julli fi junni julli mooy remplace benn julli li nga xam mooy julli ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye julli fële ca masjidul aqsa nekk ci Jérusalem day weccee nit julli du mat 500 julli 500 julli ci beneen julli bu dul foofu maanaam suñu jàkk ngi julli 500 fois ba remplace benn julli ca masjidul aqsa. yàlla nag borom subhanahu wa taala kon ngëneel yooyu defal na ko xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yii nit ki bu fekkee def na ko yàlla da koy barkeel da koy defal ci balance yu moom ba te ci ngëneel yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne julli na jullik gee ci mbooloo dafay mel ni taxaw na genn wàll guddi gi julli ko. su fekkee ne nit ki julli na fajar tamit ci mbooloo dafay mel ni taxaw na beneen xaaju guddi gi julli ko. kon ñaari ku leen boole da ngay am yoolu koo xam ne taxaw na guddi gi julli ko. mu ne waaye ku jàng benn xaraf ci alquran bépp xaraf ba mu ci jàng da ci am fukki yool fukki tiyaaba benn xaraf rek. kon loolu war na tax ñu góorgóorlu di jàng alquran te yonent bi alayhi salaam ne képp koo xam ne wax na subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra téeméer yoon xottat anhu xataayaa dañ koy faral ay bakkaaram wa in kaanat misla zabadi bahri bu mel ne ni duusi géej sax ci bariwaay dañ koy faral ay bakkaaram ci lan mu wax subhanallah wa bihamdihi. mu ne képp foo xam ne wax na it subhanallahi al-azim wa bihamdihi dañ koy jëmbatal di korosel ab
garabu tàndarma ca àjjana ne képp koo xam ne wax na subhanallah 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 ba muy téeméer yoon dañ koy bindal junni tiyaaba ñu effacel ko junni bàkkaar mu ne képp koo xam ne julli na fukki rakka ak ñaar yoo xam ne sunna la yu war ak yoo xam ne bokkut ak farata yi ci guddeeg bëccëg mu ne loolu dina tax yàlla tabaxal la kër ci àjjana kon suñu xeet gi mbokk jëriñ xeetu yiw la xeet la woo xam ne yàlla ay yiw dong lañu ci defal ba jant bi bu jant bi fenkee ba muy sox ak guddi gi lépp ay yiw la yàlla lañu yàlla xiir ci def lu baax kon yàlla nañ yàlla wan dëgg wërsëgal topp ñu xam ne ki ñu war a gëm mooy yàlla ki ñu war a roy mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ yàlla teg ci yoonu njub yàlla nañ yàlla bu dëgg wërsëgal ñu topp ko war ñu ay caaxaan wërsëgal ñu mooy ko sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. incha allah kon waa Cap Sénégal naataange sunu kër FM seen mbokk la woon El Hadj Mballo Sall ñu ko wax Imam Sall moo doon ñëw ak yéen ci jotaay diine bi ñu def par àjjuma di ñaan yàlla ma ñu dégg ak topp wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.